mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay su guddee fooy fanaan mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay su guddee fooy fanaan. asalaamaaleykum mbokki internet yi di leen nuyu bu baax di leen ziar di leen bëgg yi ñuy suivi sur Kewel Info di nuyu kilifa diine ak kilifa aada yëpp di nuyu suma sëriñ notre responsable marabout Daayira Moussa Chidane di nuyu ñëpp di ñaan yàlla réew mi yàlla fi yàlla def jàmm ci barke yonent bi. tey nag ñu ngi fii ci Thiaroye miin ngeen ko suñuy écran muy Khadim Ndiaye ñu fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ne moom mooy actualité lamb ak li nga xamante ni moom moo war a am suba ci diggante Ada Fass ak ki nga xamante ni moom mooy Zarko dañ koy bàyyi mu nuyoo ñu dugg si waxtaan bi maa ngi leen nuyu tonton Khadim. jërëjëf Fatma Dia auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi sant sama ñaari waajur di sant sëñ Mouhamadou Moustapha Mbacké xalif général di kullu murid yàlla yàggal ko fi loolu téer Mbacké di sant kilifay aada yeeg yëpp suñu buntu ci sëñ Touba muy sëñ Modou Abib yàlla ko fi yàlla yàggal sëñ Modou Kéemaan yàlla yàggal leen Mbacké téwér lool sëñ Cheikh Mbacké Darou Rahmane yàlla yokk leeram taas ci barke allahumma di la nuyu Fatma Dia di nuyu sa patron Fallou Ndiaye di nuyu sama patron Malick Pape Abdou Fall di sama xarit di nuyu Matar Ba mi nga xamante ni tey moom lañ tuddee bis bi di nuyu réew yëpp Matar Ba lañ ko dara jaale di ko nuyu di ko ñaanal yàlla di ko ñaan yàlla mi nga xamante ni mooy defal nit jàmm yàlla defal ko Pape Abdou Fall muy nit ku gore nit ku baax ndeysaan dëkk bés di dogal wàccee ci Matar ba léegi bàyyiwul mu ne kan laa koy tuddee ñu ne kat mën a doomu ndayam bu baax ndeysaan dëkk bés di dogal wàccee ci Matar ba léegi bàyyiwul mu ne kan laa koy tuddee ñu ne kat mën a doomu ndayam Matar ba nga xam ne dañoo bëggante ba far nuyoo ñoom ñaar boo xamul sax danga ay seex lañ ci seen xeesaay bi yal leen yàlla defal jàmm muy ñaari gor ni laa bëgg ci xarit nit da ngay ànd ak moom te yàlla tax du ànd ak moom ngir ndombal tànk Matar ba amul lu mu defalul sport Coupe d'Afrique moo ko fi indi Fatma dem na ba Matar ba ñu koy wax ministre lamb ci ñëpp daw teg ko ay takkantal xamul ku bëgg xamel ko xam di def lu baax rek bëgg président Macky Sall lool nekk ci yoonam di ko liggéey waaye Matar ba yaa gore waay Pape Abdou Fall ñëw gën a delloo mbatt ci mboy goy xam nga di gërëm sa doomu ndey Mame Boye Diao Mame Boye Diao maa ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla defal jàmm astaw borom di kumaan nga xam ne mooy tabax daara yi di tabax jumaa yi yàlla na ko yàlla defal jàmm ak sama xarit béykat loolu di la déglu nag Fatma Dia ci say question tonton Khadim am na solo mais day ñëw li nga xamante ne moom mooy actualité fan yi gis ne li nga xamante ne moom mooy combat Ama Baldé ak ki nga xamante ne moom mooy Gris Bordeaux gannaaw ba ki nga xamante ne Ama Baldé blessé Gris Bordeaux def sortie ne du xaar cité ay tour ki ci mel ni encadrement am la ñuy wax cité ki ci mel ni Siteu Boy Niang et tant d'autres nan nga gisee communication boobu ba pare. Siteu bu ñëwee mën nañoo bëre ak ñoom Abbas looy dégg nañ ñu wax lool dégg nañ ñu ne combat bi ñëpp di xaar Boy Niang ak ki nga xamante ne moom mooy Gris Bordeaux. Gris Bordeaux def sortie ne du xaar cité ay tour ki ci mel ni encadrement am la ñuy wax cité ki ci mel ni Siteu Boy Niang et tant d'autres nan nga gisee communication boobu ba pare. Siteu bu ñëwee mën nañoo bëre ak ñoom Abbas looy dégg nañ ñu wax lool dégg nañ ñu ne combat bi ñëpp di xaar Boy Niang ak ki nga xamante ne moom mooy Gris Bordeaux mais nan nga gisee loolu. waaw combat boobu combat la quoi xam nga loolu CNG àtte na leen xam nga CNG àtte na leen ñoom tamit mënuñoo pëccëxoo xam nga Gris suñu waay la mais yow yaa ngi jël avance ki nga bëreel yàlla teg na ko nag nga bëgg a génnati fële roccee ko ak sa encadrement xam nga na la jox combat CNG wax na la muy wax CNG arbitre élémètre du terrain CNG wax àtte na xam nga nañ yërëm promoteurs yi nag xam nga promoteurs yi seen xaalis bi sàccuñu ko xaalis bu leew la doon xam nga ah li ñu waxante dëgg su promoteur bi jëlee combat teg ko muy kii suñu goro bi ki teg combat Ama Baldé bi. Ibrahima Diop xam nga di sama goro nekk nit ku baax boole ay séddama ki ndax xaaram xëy na xam nga bu ñu ko jëlee ñëw indi jox tëgg combat bu nag pour jox ko amateur yi ñu dem ba ci biir Ama Baldé yàlla teg ko nag ah yow Gris Bordeaux doo ànd ak sa ngor ànd ak sa ngor foqale ba bëgg a dee doo ànd ak sa ngor nag dem jàpp ci yàlla kii léegi mu wér disri la am mu wér ngeen bëri bi ku ne tasaaroo ku ne seeti keneen lamb ji jeexagul ànd ak sa ngor foqale ba bëgg a dee doo ànd ak sa ngor nag dem jàpp ci yàlla kii léegi mu wér disri la am mu wér ngeen bëri bi ku ne tasaaroo ku ne seeti keneen lamb ji jeexagul
lamb ji jeexagul wala Gris Bordeaux say at day bëgg a jeex nag moo tax nga bëgg a bëri man damaa yaakaar ne at 35 ans mais xam nga ak yiñ ko day bëgg a jeex li ma xamante ne gis dëgg moo njëkk te mooy mujj il faut que ñu delloo xel promoteur yi xam nga. mais tamit est-ce que Gris Bordeaux tamit comme mu préparé combat ba heure bi. waaw préparé na combat mais Ama blessé dañuy waxante dëgg rek yàlla mooy dogal. xam nga. da ngay gis tey ku tabax sa kër ba mu egg nga def ko ay karamar bu meublé ko suba nga war a tuxu nga faatu ci guddi gi. mais est-ce que suñu borom la. xaar bi nekkul di tamit xaar bi te gis nañ yeneen combat ñoom yeneen. waaw léegi bëri amuñu combat. déedéet non moom promoteur bi ko jox combat la war a ànd la xool digganteem yàlla ak digganteem ak promoteur bi. mais tonton Khadim est-ce que tamit xaar bi promoteur bi jël alalam nag léegi nu muy def. mais est-ce que tamit xaar bi tamit tonton Khadim arrangé na ko tamit. mais xaar bi arrangé wu ko. parce que même bu ko arrangé wul. mais CNG génne na wax na li mu fi wax. mais Ama Baldé mi ngi nii Modou Lo dafa blessé. waaw mu xaar ko ba sonn si la jëlee Gris Bordeaux. waaw kon yàlla fi Modou Lo di dugal lettre gis ñoom Ama Baldé blessé. waaw xam nga léegi tamit nañ bàyyi Ama Baldé mu fi yàlla na ko yàlla may wér xale la. yàlla mi ñaan li ñu war a ñaan rek mooy yàlla may ko mu wér. ndax xale la te làmb da koo soxla. dañu waxante dëgg moo ko waa Pikine nag temps yi erreur bi nga dégg nii mën naa bañ a ñàkk mën naa ñàkk one time in morning lañ wax. time is money. in morning waaw xam nga li ma la léegi Ama Baldé yàgg Boy Niang ay frère ngeen. time in morning lañ wax. time is money. in morning waaw xam nga li ma la léegi Ama Baldé yàgg Boy Niang ay frère ngeen. waxtaan leen xam nga lii du dara. nga bàyyi Modou Lo dem bëri jeeg Ama Boy Niang. kon loolu nga gis. waaw man loolu laa gis ndax xaalis la liggéey la ñuy def dañuy liggéey xaalis. xam nga mais Ama Baldé nee na moom. ba rek Modou Lo moo gën a lu mënti am ci kër àdduna. loolu ku ne xam na ne Ama bu doon tëdd di nelaw Ama bu mënoon faj boppam tey wér dem bëri jeeg Modou Lo man xam naa loolu. kon yow jàppoon nga ne Ama bi su wëroon nii. waaw du bëri Gris Bordeaux. nga firi ni bu wéroon te fekk Modou Lo dugal na lekk di Gris Modou Lo lay bëri. waaw mais bee nag signé nañ ko ba pare il faut que tamit CNG génn lu wóor teg ko ci loxo nit ñi te yaakaar naa ne président Bira Sène ñàkkul fay ak mais ñoom génne nañ seen kii. génne nañ kon atte nañ wax ji kon amatul leneen lu ci nit mën a wax. leneen lu ci nit mën a wax da ngaa bëgg a xajamal waa CNG. ok waaw. fan yii noo gisee kii bi Pikine gis nañ ñi ne Ama moo war a bëri ñëw combat Boy Niang ak Modou Lo ñu ngi koy démarché nan nga gisee loolu. gis nga buñ dégloo waxi nit ñi ak ñi nga xamante ay al toppe lañ ñoom ñaar dinañ am problème bu rëy Pikine dina xaaj ñaar te loolu du yoon te yéen fi woote woon 100% ba ñëpp di leen ci roy. 200%. 200% ba ñëpp di leen ci roy waxtaan leen ci seen biir am na loo xamante ni waxtaanu biir néeg la yéen ñaar ñëpp ay avenir u làmb ngeen ni alal nag waru leen a mën a boole muy Boy Niang muy Ama Baldé bokk leen day bokk bàyyi nit ñi nag bu ngeen leen dégloo billahi di ngeen fi dem ba bëgg a jëlante avance yéen ñaar di ngeen dem ba bëgg a ku nekk naan bu ma joxe avance diw ma bëri ko xam nga te loolu Ama Baldé bokk leen day bokk bàyyi nit ñi nag bu ngeen leen dégloo billahi di ngeen fi dem ba bëgg a jëlante avance yéen ñaar di ngeen dem ba bëgg a ku nekk naan bu ma joxe avance diw ma bëri ko xam nga te loolu mën naa ñàkk xam nga ay frère ngeen yéen a bokk seen Pikine yéen a bokk seen couleur bi ngeen di défendre te ñoom ñaar say waay lañ. te ba pare ay waay ngeen nit ñee ci nekk saytaane yi rek noonu la ñuy def saytaane yaa ngi fépp ñi ngi caari géej ñi ngi Parcelles ñi ngi Pikine ñi ngi ginnaaw raay ñi ngi géejawaay saytaane yi topp mbër yi moom seen intérêt dong la ñuy xool fu wadd rek lu wadd rek ñu ruus lu ruus ñu for ay saytaane la ñoo raw ab ratu xam nga ne ratu bale ab salte noonu la ñuy ratoo ab xaalis ñoom lu wadd rek ñu rot te duñ la wax dëgg loolu nag mbër mu ko ci bàyyiwul nag dañ lay dugal ci rapide sambala bi te buñ la fa dugalee dañuy wàññeeku toog fee di yàq sa der yow il faut que nit ñi bàyyi xel loolu. ok kon Ama ak Gris Bordeaux Ama ak ki nga xamante ni Ama na toog xaar daal. Ama dañ koy ñaanal yàlla may ko wér. ok Ama lamba ngi ci kanam Ama ay avance moo nekk ci loxo mbaggam xale la bu feccee mu neex bu bëree mu neex dañ waxante dëgg dañ ko ñaanal yàlla may ko wér man Xaadim maa ngi lay ñaanal yàlla na la yàlla may wér te lii la dal yàlla bu mu dal ci benn mbër ndax ñëpp maa leen jaboot samay rakk lañ samay frère lañ yàlla na leen yàlla may wér xam nga ndax lii ngeen di yore seen i waajur waxtaan leen ay nandite ngeen Ama doo dof Boy Niang doo dof ay waxtaan leen waxtaanu biir néeg ngeen jël avance roi des arènes comme roi des arènes bi yéen ne ngeen moom ngeen bëgg mais Modou Lo mi ma gis gën a koy dëkk waaye ma ko koy daan ki ma gis ak baar fi ne ngeen moom ngeen bëgg mais Modou Lo mi ma gis gën a koy dëkk waaye ma ko koy daan ki ma gis ak baar fixe yi muy def daanaan la de pare na de yow ba ngeen xam ko nag bu leen yaakaar ni ñeexu ñebe la de yi ñeexu yàpp gileem la bu sab-sab ku koy jël tamit di nga jël say matukaay Modou Lo mii ma gis di yari moustache di jàng alxuraan ñu naan ab imam laa yooyu yëpp day tekkal maa ko xam booy nandite booy Modou Lo yaay nandite mais le fait que Gris Bordeaux ñu laaj ko ci Lac de Guiers après waxu ci quoi mu mel dafa bëggut a bëreeg Lac de Guiers loolu noo gisee kan la si Gris Bordeaux dafa yàgg moytu Lac de Guiers nañu waxante dëgg combat jànq la
xam nga la dëgg yàlla dañu ñeexu ñebbi yàgg nañoo bëgg combat Gris Bordeaux ak Ama Baldé ak Lac de Guiers nañu waxante dëgg rek moo fi nekk mais Gris Bordeaux dox naan na toogee ne xam nga nañu waxante dëgg Gris Bordeaux Eumeu Sène dafa fi daan kan Lac de Guiers mais Gris Bordeaux yow da nga war a mën a bañ yow bu la Lac de Guiers bay loolu koo bañ lamb la. est-ce que tamit gënul ni yaakaar ni ñii ñoo gën a saf ay jom Siteu. déedéet ñoo gën a saf. non de moom pour moom yaakaar ne booy ay booy lañ xëy na mën naa jaar si ñoom jàll. combat bi neex bi daal mooy combat Lac de Guiers Gris Bordeaux. moom ngay valider. combat boobu validé naa ko ndax combat jànq la. ok combat boobu. combat jànq la. ok gannaaw bañ jógee ci loolu li nga xamante ni moom mooy ñaari actualité yooyu. Ada Fass ak ki nga xamante ni. Gris Bordeaux. moom ngay valider. combat boobu validé naa ko ndax combat jànq la. ok combat boobu. combat jànq la. ok gannaaw bañ jógee ci loolu li nga xamante ni moom mooy ñaari actualité yooyu. Ada Fass ak ki nga xamante ni moom mooy Zarko. war a bëre li nga xamante ni moom mooy suba combat mafia. cey promoteur bu ko tëgg ci groupe mafia yi la bokk. waa CNG ñi ko signé sax ci mafia bi lañ bokk mais lambu mafia boo ko déggee mooy lan. gis nañu combat bi dafa am coow am ampleur. xam nga Pape Abdou Fall boo nee mafia. mafia dafa garaaw. mafia ci ñun ñu daan seetaan film yi. mooy gang buy jaay ay drogue ak ay pistolet ay armes. mais mafia bi moom ak Fallou Ndiaye Pape Abdou Fall mafia bi ñu bokk ñun te man mii ba bokk ci. mooy mafia. wëllëre ak gor ak liggéey te yàlla tax. ok xam nga. ak lekk lu leew loolu laa xamee Pape Abdou Fall ak Fallou Ndiaye. ay gor pire lañ. Pape Abdou Fall bu Fallou Ndiaye goree. ñu tuddee ko sëñ Fallou. mu sant Ndiaye Pape Abdou Fall yëkkati yëpp jox ko. fii ne Pape Abdou Fall yoo xam nga ci dara lépp ci loxo Fallou Ndiaye la ko def. dëgg la loolu moom xam naa ci dara. ak Ari ak ñam Mara. ak seen beneen xarit bi kii. seen beneen xarit bi Fallou Ndiaye bi. Yande Diop muy gor yooyu. xam nga di gërëm yeneen promoteurs yi ci des yëpp Pape Abdou Fall di kilifa nag di gor di jàmbaaru fukki tëdd gis nga nit ñi bu ñuy ànd Fatma Dia il faut ñu ànd ci dëgg. dëgg la xam nga ànd di jaayante wéet jëwante. Pape Abdou Fall du genre boobu. gore ak bëgg lu baax ak xool lu baax moo tax mu jël drapeau bi delloo ko doomu ndeyam Matar Ba. dëgg la loolu xam naa ci dara. ak Ari ak ñam Mara. ak seen beneen xarit bi kii seen beneen xarit bi Fallou Ndiaye bi. Yande Diop muy gor yooyu. xam nga di gërëm yeneen promoteurs yi ci des yëpp Pape Abdou Fall di kilifa nag di gor di jàmbaaru fukki tëdd gis nga nit ñi bu ñuy ànd Fatma Dia il faut ñu ànd ci dëgg. dëgg la xam nga ànd di jaayante wéet jëwante. Pape Abdou Fall du genre boobu. gore ak bëgg lu baax ak xool lu baax moo tax mu jël drapeau bi delloo ko doomu ndeyam Matar Ba. dëgg la Matar Ba di gor defal lu ne sport bi indi fi coupe d'Afrique bëgg Macky Sall lool tey def te yàlla tax Matar Ba gore dama ne def leen ko ni ko yàlla def mu noppal leen su ngeen ko deful ni ko yàlla def mu sonal leen kookoy Matar Ba. waaw yaa ngi dégg. ñu jël benn combat bu rëy muy combat boo xamante ni yéen journaliste sax daf leen a yéem. billaahi ci population bi Ada Fass di. yii dégagé temps yi ci boppam. ñëpp la ku ne bëgg ngaa jur Ada Fass. dëgg la dañu waxante dëgg rek. ku nekk soo sañoon am doom ju mel ni Ada Fass ku nekk soo amoon am mbër mu mel ni Ada Fass. nekk xale ba pare nekk jantal booy. maa ngi ci waxtaan ak Pape Birahim démb ci États-Unis muy Pape Birahim musicien. nekk jantal booy ba pare nga gis ci 3 ans yi li mu fi ravagé ci ay mbër. ku ci nekk bokkul ak sa morom ni mu la laaj. nekk meilleur lutteur de l'année. waaw nekk meilleur lutteur de l'année. mais Ada Fass dama xamul ñan ñoo nekk ci ginnaawam mais booy bi ay ponkal ñoo nekk ci ginnaawam. te booy bi il est intelligent. Zarko tamit. Zarko nekk mbër moo xamante ni. pël bu rax njaago la wax. njaago tukulóor. waaw dégg naa sax mu koy làkk ay njaago. nga xam ne dama xamul Zarko bi yoon day indi bopp mbaam mi wala du ko indi. mais dina ko indi. ñëpp nag naan. violence. ku ci bëgg carrière Ada Fass gudd doo ko indil violence ndax Ada Fass mbër muy dem la ku ci bëgg Zarko nga xam ne bi mu raaree ci lamb ji dem bitim réew làqatu ji ñu ñëw indi ko ñu jox ko kan mbay guy gi. mu def 2 combats 2 kii. 2 combats de victoire. daan te daan ay ponkal. Baye Mandione ku daan mbay guy gi daan Baye Mandione nga xam ne c'est un grand champion. dëgg la Baye Mandione bëre Gris Bordeaux. bëre Modou Lo. dëgg la franchement muy champion hors pair. Zarko dugg cour des grands. par grand yi fi jàppale ko ñëpp jàppale ko. mu nekk revanche bu garaaw bu muy def ñu ngi tegante xel nag. est-ce que xam nga ne lamb ji lamb nandite la. lamb nandite la ay boy town lañ. ñii tamit waa grand F ne ko ñoo la gën a doon boy town. muy grand town ak fils town. mais loo gisee seen grand town. ak fils town. loo gisee seen état physique ñoom ñaar. ñoom ñaar ñëpp seen état physique baax na. Zarko macha allah. Ada Fass yokku na doole tuuti. Zarko lan mooy avantage am ci combat bi. Zarko lan mooy avantage am. ci combat bi Zarko ku ne xam ne dañuy jëli Ada Fass. day jëli. da koy jëli. Zarko ma taxaar ku jëli luur bu mel ni Ndiol wax dëgg yàlla tamit jëli luur bu mel ni Sa Thiès. jëli Siteu xam nga doo bàyyi Ada Fass. damaa xamul nag bu jëlee lu mu fay fekk. ndax booy bi li ko dalee ci catu baaraam ba ci karom ba lool bu bëri. ci Ada Fass.
c'est le phénomène. la face série de Fass. dëgg la. mu ñëw tur woo xamante ni dafa neex waa Fass. da nga ne aada ba pare teg ci Fass. te ku daan bëreeg Fass sa xel dina am ci lu mu dem. dëgg la Fass tur bi rek lamb la. dëgg la. Fass moo jur Médina moo jur Fass jur Grand Dakar xam nga jur Colobane jur Golta ñëw ba Fass ñu ne lan Fass de l'Orme am na benn équipe bu ñu doon wax Fass de l'Orme benn équipe bu nawetaan. équipe bu xara ñoom. kon nga xam ni Fass miin naa ko. xam nga tey aada Fass ñëw ko ak population bi yëpp ñu génne maire yeeg jànq yeeg gis naa jigéen ñi sax di ko def TikTok di wane way woowu ko Kéba way. aada Fass jigéen ñi di ko def TikTok jigéen ñi sax dugg nañ ci biir combat bi nga dem Grand Yoff. Zarko sama doom ji wayu rëy bu ko. Wally Seck borom Grand Yoff. Zarko borom Grand Yoff. kaay fii Zarko gësamu. jigéen ñi Grand Yoff fi gësamu. léegi moo woon leen lamb ji. lamb fair play ndax ki ñu ko tuddee jàmm rek la xam. dëgg la ki ko teg it jàmm rek la bëgg. ak liggéey. kon ku ci bëgg avenir sa mbër. bu fa indi benn violence. te Pape Abdou Fall jël na ay matukaayam. jël na matukaay yëpp indi nañu ay police indi gendarme. ci biti ñi siiwul sax ñoo ëpp ñi siiwul ñoo ëpp gendarme yi. kon lamb jooju xam nga. arbitre nee na për. leewaatoo nañ. Ada Fass ak Zarko ña ngay cey nit ñee ko yàkkamti. lamb lii laa bëgg ci mbër da ngay am talent. gëm sa bopp. nangoo entraîné ñëpp sa ko yëpp topp la Ada Fass dafa def pour bi moo tax waa Fass yëpp topp ci ginnaaw. bu yambaroon duñ topp ci ginnaaw. macha allah. Zarko dafa def ay preuve am xam nga. tey Abdou Fall ànd ak doomu ndeyam Fallou Ndiaye. lépp moom la wax ko ci suuf. lépp moom la ba combat bi jékki di Fallou Ndiaye mooy góor. lépp moom la wax dëgg yàlla. Fallou Ndiaye xam nga ni dégg ñu la ay bien nga di ko sàcc di roccat de xam nga. tey Abdou Fall ànd ak doomu ndeyam Fallou Ndiaye. lépp moom la wax ko ci suuf. lépp moom la ba combat bi jékki di Fallou Ndiaye mooy góor. lépp moom la wax dëgg yàlla. Fallou Ndiaye xam nga ni dégg ñu la ay bien nga di ko sàcc di roccat de joxuñu la ay bracelet nga di ko jaay de. loolu daal ci làmb. waaw Abdou Fall joxu la ay bracelet nga di ko jaay de da la bàyyi ak lépp ngay góor. moo tax ma déggee suñu rakk ci barki dem wax ci yow. wax presse ndeysaan wax ni Abdou Ndiaye bu ko topp. dëgg la ndax ku ne xam ne ni presse. ndeysaan su wéram dëgg du wax lii. ndax ku ne xam ne ni yow doo rey ko tudd. te barki dem boo Ndiaye la dem këram ndawtal ko. waaw war xam te nga presse taxaw ci télé bi ne Fallou Ndiaye sama xarit la kon xam nga ni lii mu wax nii. du sax am na ñu ma woo ñu ko jege rek. ndeysaan ne ma Khadim. dimbali ñu nga wax population Sénégal ñu jàppale presse. ndeysaan Fallou ak Pape Abdou Fall. ministre sport Matar Ba jàppale leen presse. ndeysaan lii ko dal ku dem ba naan sama doom dama koy tuddaat. nga xam ne kii li mu wax tey ko. dëgg la Abdou Fallou Ndiaye nag ku ne xam ne ni doy ko nit. ndax day liggéey xale la. sant Ndiaye. te presque ñëpp la dal. ñëpp la dal wàllu làmb ñëpp la dal. xam nga nañ ko comprendre rek. xam ne lii mosoon na ko fi dalaat. daloon na ko fi sax. xam nga nañ ko comprendre ku ne xam ne ni Fallou Ndiaye yow sa loxo dafa set wicc comme loxo Pape Abdou Fall yéen ay góor ngeen. yéen xam nga presse nag maa ngi koy ñaanal yàlla may ko wér. ban message ngay joxe ndeysaan pour gars yi promoteur bi ak ñëpp. waaw nañ ko dimbale rek. ndax ci ndeysaan moo gën ñuy partager ay vidéo ñuy partager yëpp lii muy wax. population Sénégal ñu jàppale presse. ndeysaan Fallou ak Pape Abdou Fall. ministre sport Matar Ba jàppale leen presse. ndeysaan lii ko dal ku dem ba naan sama doom dama koy tuddaat. nga xam ne kii li muy wax tey ko. dëgg la Abdou Fallou Ndiaye nag ku ne xam ne ni doy ko nit. ndax day liggéey xale la. sant Ndiaye. te presque ñëpp la dal. ñëpp la dal wàllu làmb ñëpp la dal. xam nga nañ ko comprendre rek. xam ne lii mosoon na ko fi dalaat. daloon na ko fi sax. xam nga nañ ko comprendre ku ne xam ne ni Fallou Ndiaye yow sa loxo dafa set wicc comme loxo Pape Abdou Fall yéen ay góor ngeen. yéen xam nga presse nag maa ngi koy ñaanal yàlla may ko wér. ban message ngay joxe ndeysaan pour gars yi promoteur bi ak ñëpp. waaw nañ ko dimbale rek. ndax ci ndeysaan moo gën ñuy partager ay vidéo ñuy partager yëpp lii muy wax yëpp tayu ko. barki sëñ Wàllu ku ko jege moom moo wax ma ko. ndeysaan jooy non tayu ko. du tayef. xam naa ci dara xam nga bu toogee naa Pape Abdou Fall moo rey kii Fallou Ndiaye moo xam nga promoteur yi dañ am na ci ñoo xam ay saytaane lañ naan ay li dégg li presse wax yéen ay saytaane ngeen bàyyi leen di jaxase ay nit. daal ay promoteurs yi defoo bu ñu bëgg dëmm reere jaale la moo fi ne Fallou Ndiaye ku ne xam ne ni boo goos la. te ñoom sax xam nañ ci dara ñoom. gars yi xam nañ loolu. xam nañ presse mais opportunité lañ presse mais opportunité lañ koy def. wax Sénégalais yi ñiy partage damay ñaan rek ñu dimbale presse. ndeysaan te xam ne lii kur mën na daal ku ne. dund ko jeexu bu la xaj te war adduna ak weeru koor tëgg combat bu rëy. waaw ba pare adduna ak weeru koor yam kan ko doog jotul juumu warta wees. adduna ak weeru koor yam ba pare presse dafa tëgg combat bu rëy. Thiatou Daouda Fall ak ki nga xam ne moom mooy Gine bu Yoff. le 21 janvier fii ci arène nationale samedi bi ñëw. nga xam ne di ñaan yàlla may ko. ba pare dafa waxoon ne añ combat bi añi Fallou Ndiaye moom mooy trier. moom moo koy jox xaalis pour mu togg añ. waaw loolu dégg naa ko mu wax. wax na ko waxati ko. su waxee lii dañuy xam ni situation bu ko dal la rek. ok te lii mën na dal ku ne fan ma. adduna dundu gu jeexagul lu ne xaj na ci. Thiatou Daouda Fall Gine bu Yoff. nan nga gisee combat boobu nan nga gisee Thiatou Daouda Fall.
Thiatou Daouda Fall moom mi ngi def ay revanche. booy boobu moom ci année yi dugg nii. bi muy doog a dugg sax ñu bëri nañ ne booy bëri bi des yi. mais jékki-jékki rek booy bi explosé franchement. doomu mbër la lakku lees 2 waaw lakku lees 2 la. te rakam magam ku yaru la muy lees 2 gisatuma ko sax. dégg naa mi ngi Europe. di wax ni nañ jàppale xale yi. caare géej gi am na fi fukki rëg-rëg ak ñaar fukki rëg-rëg. dëgg la di ñaanal sama rakk yi ñoom Ameth Deme ñi am combat yëpp yàlla may leen def. di wax ni suba. Fatma Dia. rendez-vous bis bu mag bi waaw. 11h lañ bëgg ñu ngi wax sax naan 10h lañ bëgg ubbi stade. tike yi jeex na maa la may woowu. déggoo ma la déggoo la yow da nga ne tike yi jeex na sax mais fi mu ne nii. tike yi ba mu jeexee sax du tey. ndax lamb ji. moo jaay boppam. ñëpp ko yàkkamti ñëpp. waa Kër Sañ ñoom Baye Demba. lamb suba bi macha allah. waa Grand Yoff génn. ak seen asiko yi. Boubacar Camara ancien directeur douane. nga xam ni ci jàppale Zarko ci la bokk sama nijaay la. sama cousin la. muy Boubacar Camara. nga xam ni kee tamit. Seydou Gueye nga ci wetam. Messi ma nga ci wetam. Cheikh Seck ancien góolu équipe nationale ma nga ci wetam. xam nga ak ñeneen ak ñeneen. nga xam ni Bamba Fall. mooy maire boo xamante ñëpp ko war a ñaanal yàlla bàyyiwul ay mbërëm. moom laa gis maire boo xamante ni yaa nekk ci gox bàyyiwoo mbër mu ndaw bàyyiwoo mbër mu mag. yow moom ay Bamba Fall boo mënoon a jaay ba ma jënd la indi la caari géej. sama anniversaire nag dafa passé barki démb la mais xam naa da ngaa fàtte. waaw dama ko fàtte. di wax ni Fatma Dia. loo dund doyul. waaw happy birthday to you. waaw loo dund doyul. ndax nit ku baax nga. nit ku xaritu ñëpp nga. man warul dara Pape Fall sa xarit la. dëgg la man ku bëgg Pape Fall bëgg naa la. ku bañ Pape Fall bañ naa la Fallou Ndiaye di sama xarit di sama doomu ndey. di la wax ni loo dund doyul. sa métier mi nga nekk yàqoo ko defoo ko lu ñaaw. loo dund doyul. happy birthday to you. Fatma Dia happy birthday to you. loo dund doyul Fatma Dia sa dund gi am na solo. te gars yi nag gaaw leen ma ñëw seet ci Fatma Dia. borom kër laa bëggal. ci 2023 bi balaa jeex. dama bëgg Fatma Dia bayu nijaay bi ma ñëw lekk ko. maa ngi wax gars yi nag. ñëw leen jël xale bi xool leen ni mu jonga ma xool leen ni mu sol ci blouson xoolal dàll yi. car macha allah yàlla na la kër seexu waaye Fatma. kontaan naa ci yow mbërgale yaay su guddee fooy fanaan mbërgale yaay mbërgale yaay mbërgale yaay su guddee fooy fanaan